asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen gune yi laa bëggoon a laaj lu tax ngeen bañ jàng ba pare buggu pati téléphone yi bët bu set tiitus gu hubbi danga ca gis pati all white pati all black December pati october bash bombo kalaat pati xeetu pati gu ne sos ngeen ko ci réew mi xanaa amuleen leneen lu ngeen mën a def seen dund bu mooy pati yow high school diplôme nga yor dëkk sa kër baay di xañ ci sa dépassu baay nangu koo jàng bëggoo métier yow daal lu dul sañse ak fox bokkut sa xelaat yéen gune yu bari yàlla tere bu ngeen ñàkkoon seen bàyyi tey torox ndax mënul leen seen bopp gat moto bi ngay demee pati bu daat bi la yére ak dàll yi nga sol xaalis wuñ la may la soo paree nga ne daat bi dafa bàyyi loxo mënoon na maa lijjanti ma tukki yow doo ko lijjantil sa bopp yaa ngi ñaar fukki at ak dara daat bi xame la ba nga jeexal high school xenu classe ba ak school ba yëpp xëndiwaale nga ñëw taxaw naan daat bi dafa suloo lu tax lii xale yu góor yi nasax ci jàng tuxum yàmba break time nelaw classe ak ñaay fens yooyu moom man ngeen ko moom gune jigéen yi rek ay am kayit yu baax su ma jarbaat bi almaami mu ndaw grade 10 ma ne ko almaami mu ndaw yow mosoo maa won sa kayit yi xanaa dooy paas mu ne ma oncle Njalah man nag duma dee jël foos de wante tamit musumaa jël laas ma ne ko foos ak laas ban nga ci gën a jege mu ne ma si suuf laa dee nekk nag wante booy bu dee jël laas moom maa ko dee raw ku ko xamul dara foog nga ne loolu jàmm la réew mi mag yu ñàkk fayda yi fi ne di organise party week wu jot ñoo dooleel xale yi liñ nexee booy yu sew yi juddu 2000 teel a ñeme taat ak dawal moto seen wax yëpp waxi ñaas nduu bi dafa peng booy loole ni yàkkamte wang demut fen du fi mas a jeex boo jàngee wala def métier ba mënal sa bopp taat yaa ngi fi nga takk ci bu ngeen defoon tànk dem àjjana noosee ko fa moo gën a sakkan xanaa xamuleen ne neex yi ñi ni yootu yépp te pareegu leen àjjana la ëpp bu fekkee gannaaw gu ree nga bëgg àjjana wangi uuru ay di dinga ko xemale gune yi jigéen ñi seen kàpp yu soof yi jàmbaar yi ngay gis ñu ne ci jàkka ji bët bu set di julli bay waaj a dee nga foni nga leen a gën a bëgg pate ak lu neex dafa mel ni rek ñu tegal la ñaari free ticket benn bi one pack next week song release Habibi beneen bi Burna Boy 2025 xam nga ne loolu yambar yi xam musique yëpp te bëggu Burna Boy danañ toog ñaari xat yi xaar bànneexi fii ak fële yi noonu la man de xam naa ne first week xàjjana ñu organise bikini pool party toir fa kalla uru ay nii def yu xoyof taxaw loolu bu ma ko tardé safara sa dana ko yëg xawma kenn du bokk ci pomoom de waaye du mag sëñ mu tëfa liñ la jox daal yomb ba dee la def patil fii ba naaw ëllëg musiba dal la wala nga am jom jàng ñefe dund lu lew di julli wàññi fo ak tooñ nga bokk ca pool party ba ëllëg tànn ci bu la neex la nag ku nekk ak sa bàmmeel boo fi dof la ba malaaka yi di la news ñun duñ fa ne ba pare news si malaaka du ay wuya ya màggaañ ay wooy la wooy su ma yëgoon wooy munkar dana ma rey wooy malaaka te xam naa du ñàkk benn ci bàmmeel yi ab booyu suuse bu dëgër bopp ne fa ñu koy laaj mu ne ngoo hey munkar ndelem babuwa mais ni moom fañ ko war a xam xàjjana ku ñoru te ka dul jéem pour dugg fa palaas boo xam ne xeetu bànneex woo bëgg mu fa man ngaa toog benn ngoon ñu ne one year Firdawsi anniversary toir fa la jàmbaar yépp génn wuru ay nii jaxasoog ñoom ñu def concert bu rëy ma taxawee nale ñoom Omar Bun Jeng Mamas mufti mi nga Dr Zakir dugg si rek egg si stage bi mufti ne ayo people of Jannah, what are we doing tonight? Re Zakir ne brother ask a very important question rek mbooloo mi yuuxu toir fa kal bit bi door rek Zakir jël whoever play with them left them one them gonna go to hell no doubt whoever play nga am ma ci gannaaw taaxuraan mu tëfa uuru ay nii toir fa kal la pati mi continuer ñu ne ci di fo def lu ñu saf pati yu mel nii ku ci bëgg a bokk ëllëg dangay xaw a dëddu àdduna tey yal nañu yàlla xiir ci boppam. Before anything give it a like bro, thumbs up, like leen vidéo bi léegi also share. So guys thank you gis naa ne appreciate ngeen the order character bu baax a baax sëriñ mu tëfa waaye ma read some comments yi ma xool Mustafa the chosen one mu ne borom baax nga fam du caaxaan love your content and sense of humor
Umi Drame, yeah, thank you, Oga. I'm very happy for you. I used to say Umi Drame, thank you, Oga. I'm very happy for you. I used to say if this world don't have Islam, this life is going to be very boring and useless. Aisatu Nying, just came across your channel and I love it. The Wolof, no la need for gumbopam. Thank you. Scone Jallo, is it Scone? I don't know. I swear you deserve a TV show, life lesson, be like TV show. I heard words of wisdom today from Njalah. You've really nailed it on the right spot. She's really delusional for saying this. Well, I'll read some more in the next video. How much one character mo ñew next? Maybe mo nekk Tahuran's first episode. Wala Bai Njalah again. I don't know yet. Hamagoma. Yeah, peace out. Bless.